Batal TV, Batal TV, la chaîne du peuple. Bachir ñi nga xam ne mooy xalifa général kullu murid ñu ngi koy déggee bu baax a baax di wax rek waaw comme ni ñu koy expliqué gàmmu gi moom xam nga màggal guddi Yonent moom saa yi ko taxaw naan bi daal ay reer la war a def ndax tey ki gën di mindeef bis bu mu judd dañ ko war a màggal comme tey ñi nga xamante ni tey gëmuñu ko sax ñoom ñooy màggal lundi gi nga xamante ni Yonent Yàlla Iisaa si la judd chrétien yi naan ko Jésus Christ chrétiens yi dañ koy màggal chaque jour chaque semaine dañ koy màggal sa coobaam ñu jël benn at bi ñu jël benn jour boo xamante ni dañuy màggal suñu juddu prophète ñi nga xam ne ay julli lañ taxaw di ko bii nga affaire yi day xaw a yéeme boo waxee ñu indi na la bidaa la ndax yonent bi moom ci boppam dund na ba toll ni moom mosul feete anniversaire am kon feete anniversaire bidaa la ma leen di wax rek naan leen bu dee bidaa kon ñoom ñu ngi def bidaa yu bëri ndax tey jamono yonent bi jiin yi ñuy sol wala ñoom tuba yi ñuy sol amatul taraxlaay moo amoon kon ni ñuy taraxlaay kon ñoom it bu ñuy dem màkk nan def ni ko gars yi daan defee rek jamono yonent bi waaw bañ jaar si avion yi dox dem waaw li si bëri ñoom ñu ngi koy def te bidaa nan jamono yonent bi téléphone amul woon kon nan bàyyi lépp li nga xamante ni ñoom jamono bi ñu ngi koy def te dundee lu yonent bi daan dundee. mais est-ce que dañ nekkul sa gars yi dañu war a conscient que ne instant bi imagine tey par exemple tey bis boobu bu ko jullit jullitu àdduna bi yëpp man balaa mu yëf yi di gën a neex man mu dem ba état yi comprendre par exemple tey enjeux yi nga xam ne ni tey mun nañ ko def ci juddu yonent bi parce que foofu ñun ñëpp a fa tase. dëgg la xam nga état yi di ko célébrer mooy yoon àdduna bi yëpp muy riir ñi muy riir ñu wane dayo ki ñu am ba pare sukkandiku ci bis boobu noonu adduna bi yëpp état islamique yi porté ko xam nga communauté musulmane yi porté ko bu ko defee adduna bi yëpp riir ñu profité ci jàngal ci kan mooy moo ko Seydina Muhammad parce que instant bi am na ñi nga xam ne ni tey ñi ngi ci bitim réew xamuñu ko mais beneen bët lañ leen di wan ci moom beneen bët lañ leen di jàngal ci moom bu ñu leen koy wan ay facette terroriste la ñuy est-ce que tey ne serait-ce que ça sax dañuy utiliser gàmm ngir message bi jàll ñëpp jot ci nga xam ne bu ñu demee nji bi ñun ñëpp a déggandoo message bi mais tey bu jumaa yi bëree si koñ yi rek tey kii lu muy xutba ak kii lu muy xutba du bokk ñaari message yi du bokk ñaari message yi wuute la te tey li taxoon julli daje nit ñi di daje di julli si benn bërëb mbooloo mi daal pour message la woon pour ñu mën a jàllale pour julli di mën di namanteku gëj a gisee bi am gars yi gisee saafonte waxtaan seen biir kafre xam nga ñu xam ne loolu mooy islam quoi loolu moom mooy islam loolu moo sanc islam jàmm sant boobu ak waxante lu baax toog waxtaan seen biir parce que dañuy gëj a gisee ndax temps amul mais boo xoolee tey loolu lu tax mënta am koñ boo dem mi ngi 10 juma 20 jàkk 30 doo comprendre quoi xam nga tey comme li nga wax sànq ni dafa am solo maanaam tey ji état bi ñu xool état yi nekk ci àdduna bi yëpp daje nañ fa parce que bésu yonent bi tey imaginer tey ñu woon dañuy gàmm Makka déployé ay moyens yu dul jeex Arabie Saoudite Iran déployé ay moyens yu dul jeex état islamique yi nekk ci àdduna bi yëpp Sénégal xam nga confrérie yi mais c'est que li ngay wax pour mu am day metti ndax tey état islamique yi du ñëpp a gëm gàmm du ñëpp a gëm tamit yonent bi am na ñoo xamante ni si ñeneen lañ sukkandiku am ñoo xam ne si ñeneen lañ sukkandiku mais ñoom ñëpp ñoo bokk yàlla bi mun nañ bañ a bokk yonent yi ñoo bokk yàlla bi mais affaire bi mel la xam nga tey affaire bi mën na même boo demee ci yeneen gars yi par exemple tey ñu ngi célébrer jour bis bi nga xam ne ni tey moom la sans début mën nañ ko waxee mais da ngay gis que ne même ci gars yi nii am na ay ute mais les orthodoxes am na par exemple tey am na yooyu am na fépp mais quand même am na benn petit groupe la rek boo xam ne ni tey ñoo ko kiiwul mais boo seetee ay chiites yi dañuy gàmm mooy iranien yi boo demee sunnite yi dañuy gàmm mais dafa am ay petit groupe yi nekk ci biir di kii mais petit groupe yooyu ay kii lañ ci biir mais état yi dañ ko porté par exemple tey mu nekk benn ampleur internationale nekk na ko sax mooy ñu ko ñëpp gisee rek changement bu rëy moo ci am ci côté communication ci côté nit ñi nga xam ne ñoom ñooy taxaw ne dañuy politique tey boo leen xoolee doo am lu dul gàcce ngay am na nag ñu si sell ñu si set ñoo xamante ni da nga leen di xool seen jukko nga xam ne ñuy wax nga xam ne ñii ay nit yu baax lan wala nga xool seen kanam xam ne ñii ay nit yu baax lan mais jamono bi réew mi sax question bi nga ma posé sax
wax ci politique sa jamono bi danger la. waaw dafa jafe mais faaw ñu wax. loolu faaw ñu waaw wax. faaw ñu wax. faaw ñu wax. ñu si mere ñu mere ñu si quoi. waaw mais wax moom bu jotee da ngay wax rek was lu àq quoi. man de loolu laa gëm. voilà parce que bu dee ay saaga ak yooyu amul problème quoi yooyu yàgg nañ ko dégg quoi. mais dañuy wax suñu xalaat quoi. jamono bi tournure bu am ci politique bi dafa ñaaw. muy ci côté état muy ci côté opposition bi. ndax tey bëri na loo xamante ni mi ngi am état waroon na ci jug depuis le début. mu bañ a am quoi. ndax tey bu ab politicien ñemee toog ci télé di wax yenn kàddu di ko jëmale ci kaw état. ñu bàyyi mu jàll. loolu c'est parce que état bi moo bàyyi loxoom. tey am na taxawaay boo xam ne bu ko taxawoon depuis le début am na yenn communication yoo xam ne du yegg ci fii. mais est-ce que bu ko taxee woon duñ ne état xam nga état bi ay dictateur lañu ainsi de suite. dictateur benn ins day baax ci réew. tele réew yu avancé yëpp looloo ko doxal. waaw man gëm naa. waaw réew yu avancé yëpp. dictateur moo ko doxal faa mu am benn gan koo xamante ni. même bu fekkee en 100% du dictateur mu mais ñu ne dafa soxor ku wax da lay tëj gis nga sénégalais yi jamono bi ba léegi discours yi dafa changé ci ngay dégg Ousmane Sonko di wax ay discours yoo xamante ni da lay yéem ay Samuel Doe si lay utiliser ay tur yoo xamante ni yow mais si biir loolu est-ce que ay mitinam mais dafa amoon lu nekk si ginnaaw est-ce que nekkul par exemple tey xool nga ñal bi ko nguur bi xool nga ñal mooy mu dem ba benn instant boo xam ne muy radicalisé wu discours bi di gën a métti gars yi di gën a teg ay pression discours yi di gën a métti est-ce que loolu aussi loolu la mais gis nga ñi ko waroon mënoon nañ ko expliquer lan mooy politique mais dañ ko seetaan sa ñoom loolu lañ bëggoon mu gën a mettil affaire bi moo tax ñoom bu ñuy wax ku ci mëjee wax day mettil Ousmane Sonko bu ñëwee gën a xam taal bi ñi si ginnaaw dañuy taxaw di garee parce que ñoom xam nañ ni gan kii nii ñu téy ko mooy seen avantage ñoom ñooñu bokkoon ak moom yeewee askan bi parce que Ousmane Sonko bu dem élection ak ñoom ñëpp dañuy ñàkk te ñoom xam nañ loolu léegi ñoom pour ñu bañ gan gi dem il faut que ñu koy pëtëxal di ko jay yaa fi ne sans Ousmane Sonko mooy loolu ay élément am tamit ay sympathisant am ak ay nitam tamit jàpp si discours boobu mais Ousmane Sonko sans Ousmane Sonko du kenn ñun Ousmane Sonko lañ gëm ñun lii Ousmane Sonko bu génnee wax ñoom ñu gën a aggravé wax ji gën ko yóbbu foo xam ni wax ji yeggu fa xëy na sax bi ko Ousmane Sonko di wax waxeewu ko noonu dem di manque de respect ay nit ñoo xamante ni ay gor lañu tey man Ousmane Sonko ñi ko jege carrément ñoo ko waxul woon dëgg depuis le début mais si biir te ñooñu dafa mel ni lii nii dal Ousmane Sonko lañ doon est-ce que moom it amul fu mu amul dëgg ndax am des fois am na yoo xam ne mu ngi ko doon wax ci nguur gi fu lu jëm ci wàllum injustice ku ma am ndey ku ma amul ndey ndax gis nañ ni ak Macky Sall boo ànd ak moom ci ñu bëri da ngay def lu la neex dara du ci fekk comme kaaw bu gazeli ak genre yooyu noonu gis nga président bu gën a bon si président Sénégal yëpp li nga xamante ni ba Sénégal dalee am président ba léegi ñaar ñu gën a yàq réew mi Ousmane kii la Macky Sall la ak Abdou Diouf ñoo gën a yàq réew mi ci ban anam ci Abdou Diouf moom bi fi nekkee ñëpp xam nañ nu mu yoree donte dictature la doon imposé mais teewul dëkk bi gars yi ñu ngi doon am xaalis ñu ngi doon am lépp mais liggéeyu dara yàq commencé woon yàq jikko yi laa bu ñëwee dafa yàq sénégalais yi ci noos ci bañ a liggéey toog muy dox Macky Sall bu mu ñëwee dafa indi politique bu salte créer ay nit ñoo xamante ni ay saaga la ñuy def créer ay milliardaires créer ay phobie yu bëri ngay gis nii ci moom ko gisee jëli état yëpp nguur yëpp ñoo créé ay milliardaires waaw xam nga laa dëgg la li nga wax ni dëgg la am na ay milliardaires bëri na Abdoulaye Wade mais créé na ay milliardaires yoo xam ne nii xoolal maa la ko wax gis nga taxawaayu Ousmane Sonko ay milliardaires gis nga Macky aussi tam paaj c'est que est-ce que problème bi man je crois que ni ku ci nekk am nga benn faaj Macky am na ay force am na ay faiblesse les forces de Macky Sall moom mooy lan gis nañu que ni liggéey rek la woon waaw dafay jox liggéey moom mën na ko moo ko dàq ñu fi jot a jaar bu ko def gën a liggéey lépp lu ko dal heure li ci bëri ci moom la mais tamit am na loo xam ne buñ la ko defee mooy waral ngay yëkkati yenn communication yi di ko wax parce que yow xam nga ne rey na la ba pare mais si biir loolu maanaam ñun askan bi nan la ñu war a taxawee quoi ndax gis nañu ñu ngi jëm ci ay élection mais nag dañ bu fekkente ni ñun chaque année wala chaque élection dañuy fal ba pare di rek waat est-ce que jotul ñun ñu xoolaat ñi nga xam ne ñoom la ñu war a tax ne quoi Sénégalais mënul fal mais mën na folli mais bii paa ragal naa booy dinañ mën fal nag bii paa moom ragal naa dinañ xool bu baax a baax waaw loolay problème bi am solo mais nag 150 candidats ça pareegul wax dëgg yàlla ci réew moo xam ne 18 millions la am na laneen luñ bëgg 18 millions sax liy voté sax matul 4 millions liy voté matul 4 millions am na laneen luñ bëgg lu dul réew mi ñoom ñooñu mais léegi est-ce que amul ñu nit lu ñu war a anticiper man foofu laa jëm ak leader d'opinion yi ak ñi yor parti politique yi ak par exemple tey ñi nga xam tey ñooy journalistes yi ak ñi nga xam ne tey par exemple tey ñoom ñooy kilifa diine yi régulateurs sociaux yi
gis nga ñu wax ko ak ñu ñàkk ko wax élection yii di jëm soo moytu dinañ nekk élection yu bëri fii. waaw loolu ngay jarul wax. parce que waxal lu la neex mais politicien la boo xam doo ko dégg ci yenn détail bu waxee rek da nga xam ni fu mu war a waxee moo wax la waxee. waaw am na xam-xam waxuñu ci gars yi ñuy wax nii par exemple tey mooy li may wax tout le temps. war nañ egg fi nga xam ne nii tey ci politique moom mooy ñu assainir lii yëpp mooy milieu parce que aussi dafa am ñaari forme d' exclusion yu xew. benn forme d'exclusion. mais ñooñu yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk public bi nga xamante ni du public bu hip hop public bu large bi la mooy public bu TikTok bi. ñoom dañuy jàpp ne ñii nii suñu lan bokk. kon yow da ngay jàpp. non bokkul kii bi. ñii bu seen sëy tasee ak hip hop bi yàgg na de. ay hip hop non tas nañ bu yàgg. tas nañ bu yàgg gars yi télé. gars yi est-ce que jotul ñu xoolaat li nga xam nga télé dafa defoon ñaari son jamono élection 2019 bi la su ma juumul xaw ma après élection yi. benn bi dafa xawoon mbalax. avant élection yi voilà. du màgg. moo amoon coow bu garaaw si ñaari son yooyu. ba man mii sax ma daloon ci kaw garant bi. indiwoon fi vidéo ñu dal si kaw télé. def si émission. doonte télé fii la nekk. mais fii lañ defee émission bi. 2 heures de temps yoo xamante ni mayuñu télé jàmm. dañuy wax fi nga féete. parce que ñun mënoo ñu réeral na Macky ba gars yi jàpp ni lii la nga génnaat du Macky. ñii naan sax sa waay day làmbatu. dóorkat la day xool kat moo ko ciy woo. xam nga ba ay opposition bi jëloon son boobu sax. ñenn ñi di ko campagner waa état bi tamit jël na Macky bi. di ko campagner. ma toog ne télé son bi bu fekkee amu ci dara. moom moo ciy perte li mu def nii parce que dafa fay studio fay xaalis bu bëri génnee ñaari single am ku ci nekk jël single bi di ci jariñoo tey ana droit d'auteur am est-ce que fay nañ ko est-ce que am na ci dara bu dee amu ci dara li mu def yëpp zéro la donte ay message la jaarale am na ñoo xam ni message la ñuy bàyyi xel mais am na ñoo xam ni bàyyi xel message dañuy jàpp ne dóorkat la day lijjanti boppam dafa bëgg am dara ci opposition bëgg am dara ci état ba affaire bi defoon benn tournure coow bu garaaw xam nga booy yi boobu Thialé sax génne woon nañ ko ci hip hop bi. man ak Vito ne woon nañ na Thialé moom wax dëgg yàlla moom mag la quoi génn ci nuyu hip hop bi parce que ñun noonu la ñuy taxawee. ñun boo nekkee si ñun bitu classique yi mii ni fii bitu drill yeneen bi di boo ci dee tegu dañuy nangu dañ lay jox cër bu baax a baax. mais da ngay toll foo xamante ni sëy bi day tas. ngaa ko blendé fi mu ne nii bu génnoon son mbalax wala album mbalax. nice quoi amul benn problème man du ma ko jéggalee si yooyu yàgg na quoi tëdd yàlla dama koy déglu nag booy ma respecté la booy ma fil la parce que nit ak nit gënu ko nit ku baax la mais man jàpp ma ni ci ñun la bokk bokkul ci non mus na toog ci benn tribune quoi Guédiawaye gars yi wax ko li ñu koy wax nii mais après daf ko bañ quoi est-ce que tamit hip hop bi yéen parce que dof nday dañ ko génne ci hip hop bi sa dof nday nu mu deedee ci bitu rap lay tegu sa dof nday hip hop bi musuñ ko accepté te pourtant dof nday bitu rap lay tegu c'est accepté wuñ ko parce que lan parce que gan gi dafa violent dafa agressif dafa lii dafa laa léegi yeneen artiste bokk si ñun di def mbalax ñu boole leen si ñun ba pare génne ki nga xam ni sax dañ ko doon bañal ñu bëri ah waaw bañal comme ni wax léegi doon bañal ñu bëri déggoo est-ce que lii mbalax la aussi non Thialé yow ah yaa ngi dégg marimba waaw mais marimba du mbalax ah waaye nag avec groupe bi léegi kii waaw mais est-ce que tamit comme li gars yi di wax est-ce que tamit jotul gars yi utal suñu identité hip hop suñu identité voilà d'accord naa bu fekkee dañu utal hip hop bi identité ñu def comme nii d'accord naa mais ñun suñu hip hop amul identité ba tey Nigériens yi créé nañ seen identité yeneen dëkk yi ay Côte d'Ivoire du hip hop ñoom seen musique bu bopp la waaw ñun nan créé suñu identité bopp def suñu hip hop parce que gis nga Thialé du ma la nëbale raba pire diir bii nii gars yi di def di yenn gannaaw yi day deewi ji de lu leer laa la waaw day deewi ba ci kaana yi sax léegi seen léegi yenn sound yu ñuy def sax da nga koy déglu rarement ngay gis léegi sa artiste yi def classique carrément kaana yi man xam nga man studio fële ne ma nekk parfois booy yi dañuy ñëw xam nga teg bitu classique booy naa xool dañ naan waay studio bi liggéey ci classique nga mënul am ci diri wala lan non gis nga Thialé dafa am loolu gis nga ku bàyyi sa mëni rek da ngay am problème da ngay dem fekk koo xamante ni mënit nga bàyyi sa mënit bëgg a fekk si Thialé si mëni na boo fa yegsee billaay walaay boo rabee ba pare Thialé da lay reer